parce que nag réew mi ñu nekk état de droit la état de droit nag mooy réew moo xam ne yoon mooy tënk relation yi am ci diggante nit ñi mais relation yi am ci diggante nit ñi ak institution yi kon dinañ fi évoquer ñaari cas yoo xam ne dafa concerner un élu de Dakar qui s'appelle Barthélémy Toye Dias qui est maire de la ville de Dakar ba tey jii may wax ak yéen mais qui a été élu député même su dee ci liste nationale nañ ko falee li ma bëggoon nag mooy ñu sende waxtaan bi ci ñaari point premier point bi mooy li jëm ci radiation bi ñu ko radié ci assemblée nationale ci àjjuma bi weesu jeudi la ko bureau assemblée nationale jël comme décision waaye vendredi nañ ko yëgal député yi ci séance plénière boo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon suivre loolu il faut que ñu évoquer waxtaanee ko wax fan la tënku ci yoon pour kenn bañ a jéem a manipuler Sénégalais yi ñaareel bi mooy li jëm ci li nga xam ne def na débat depuis ñaari fan wala ñetti fan muy est-ce que mën na ñàkk mandat wu mairie de Dakar am oui ou non pour ñun daf ñu intéressé parce que nous sommes des Dakarois encore une fois. te li jëm ci radiation de l'Assemblée nationale nag bi débat bi jugee dañ ci am benn njàqare bi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy def confusion parce que nag bu acte amee wala fait li ñu war a njëkk a xam mooy lan mooy fondement légal bi bu fekkee dañu war a appliquer code minier nga bàyyi ko fi dem appliquer code pétrolier da ngay juum bu fekkee li ñu appliquer code de la route la nga bàyyi ko fi dem di appliquer code pénal da ngay juum acte bu nekk dafa am fondement mun na nag am fondement plusieurs textes mais mun na am fondement benn texte ci loolu nag dañuy wax ni pourquoi Barthélémy Dias a été radié de la liste des députés ñu wax ni nag dañu dégg ay experts yu ni ak ay droits de l'homme ak ñoo xam dañuy wax seen xalaat ci réew mi ak ay politiciens aussi yu ni dispositions yi waroon appliqué wu mooy le code électoral notamment les articles LO 162 ak LO 198 te loolu mooy kon bureau assemblée waru ko def mais dafa war a saisir d'une requête le conseil constitutionnel daal di constater inéligibilité de Barthélémy Dias ñu daal di ko radier ñuy wax ne nag loolu méngoowul ak yoon disposition yooyu dafa inopérante en la matière li ñu war a waxtaanee te nga xam ne mooy fondement wu décision bi mooy li nekk ci constitution bi waaye li nekk ci règlement intérieur bi nga xam ne mooy régir assemblée nationale te muy loi organique lan moo nekk ci constitution bi parce que dañu koy lire ñu faram-fàcce ko Sénégalais yëpp leerlu constitution bi article 61 alinéa in fine moo ne maanaam alinéa bi mujj dafa ne le membre de l'Assemblée nationale qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des parlementaires sur demande du ministre de la Justice. Article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ñëwaat daal di répéter même article bi daal di ne le député qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des députés de l'Assemblée nationale sur demande du ministre de la Justice. ñaari articles yi xam nga lan moo leen différencier constitution bi tout membre de l'Assemblée nationale lay wax ak parlementaire règlement intérieur bi di wax député kon c'est la même chose article bi nee na képp koo xam ne député bu ñu fal nga ginnaaw bu ñu la daanee daanu yoon boo xamante ne mënatuñ cee dellu ginnaaw mooy dafa définitive dañu lay radier ci liste député yi ma dellu si nag ci nan nañu bindee article bi loi bi daf ne est radié waxul peut être radié de waxul doit être radié est radié on utilise le présent simple c'est-à-dire c'est de fait et c'est de plein droit mooy dañu lay radier wala radié nañu la c'est-à-dire c'est déjà consommé article bi nag lu ñu ciy gis mooy ñaari condition kon la loi bi wax ne balaa ngay radier liste député bi ci liste yi
benn condition de fond ak benn condition de forme. Condition de forme bi mooy nañu la condamner définitivement mais condamnation pénale. Bu fekkoon ne Barthélémy Diaz dafa amel nit xaalis fayu ko borom wala mu doon dawal otom mbëkk benn nit muy responsabilité civile su boobaa ñu ne condamnation civile la. Bu fekkoon ne mbir mi appel la yam wala muy première instance su boobaa ñu ne c'est pas définitif mais suñu demee ba cour suprême pare ci mbir mi condamnation définitive la te cour suprême pare na ci depuis le 22 décembre 2023 mooy la condamnation est devenue définitive parce que condamnation bu définitive mooy dem nga ba cour suprême jeex wala condamnation boo xam ni daan nañ la peut-être ci première instance waaye nag exercer woo sa voie de recours ba voie de recours yi daal di épuisé wu. kon ñaari condition yooyu moo ci am ci lii la ñu fondé wu ministre de la justice daal di saisir bureau assemblée nationale bureau bi raje ko. am na loo xam ne jaaxalu leen kenn ñëwul soumettre ko à la délibération ou au vote des députés parce que c'est une simple mesure administrative c'est une simple mesure administrative et loolu parce que loi bee ko wax est radié kenn mayul possibilité député yi pour ñuy voter oui ou non comme par exemple bu ñu doon lever immunité parlementaire u benn nit. kon donc loolu yoon moo ko wax dinaa ñëw ci yoon lu mu wax lan nañ war a def li ci tegu nag mooy lan moo tax ñu ne disposition yi nekk ci code électoral bi c'est inopérant mooy code électoral dafa am ñaari déchéance yu am ci nit boo yoree sa mandat wu député dafa am déchéance boo xam ne c'est une déchéance pour cause d'inéligibilité mooy nekkatoo député parce que mënatoo nekk ku ñu war a mën a fal parce que dafa am condamnation par exemple bu la ci génnee inéligibilité loolu la code électoral de régir moo am déchéance boo xam ne nag c'est une déchéance pour cause de condamnation pénale maanaam yoon moo la daan mënatoo nekk député mbirum Barthélémy Diaz du mbirum inéligibilité donte il est inéligible loolu dinañ ci ñëw ci mbirum mairie de Dakar mais ci mbirum assemblée nationale dañu ko radier parce que président assemblée nationale ministre de la justice saisir na ko ne ko kii dañ ko condamné définitivement mu xool loi bi ne ko kii dañ ko war a radier parce que condamnation pénale définitive na te ministre de la justice moo ma saisir da koy radier lii wane ne ñaari du benn mooy je donne un exemple nit ki bu ñu ko condamné woon 2 mois avec sursis est-ce qu'il est inéligible il n'est pas inéligible mais bu dee député la condamnation bi définitive dañ koy radier de la liste des députés dès que la condamnation est définitive moo xam peine ferme la moo xam peine avec sursis la dès que la condamnation est définitive kon boo nee képp ku ñu déchoir de son mandat de député da ngay dem appliquer inéligibilité kon dina bëri ñu mën a condamner définitivement ñu nekk ay député te kenn du leen mën a déchoir de leur mandat de député loolu mooy premier argument. deuxième argument mooy dafa am jurisprudence loo xam ne yoon da ko fi àtte woon muy l'affaire Khalifa Ababacar Sall Khalifa Ababacar Sall bi ñu ko radié le 17 janvier 2019 devant le conseil constitutionnel par l'Assemblée nationale par le bureau de l'Assemblée nationale parce que dañ ko condamné définitivement ci li ñu ko doon toppee ci ville de Dakar lu ñuy wax caisse d'avance bi condamnation bi définitive dañ ko radier de la liste des députés mu contesté ko devant le conseil constitutionnel le conseil constitutionnel génnee benn décision numéro 5/2019 décision bu la neexee ngeen xooli ko li mu ci wax leer na nañ nee na ko Khalifa Ababacar Sall requête bii nga def du ma la ci jox droit parce que radiation bi ñu la radier dañu ko basé ci règlement intérieur assemblée ak constitution bi te radiation boobu joteewul ak mbirum inéligibilité nga xam ne conseil constitutionnel bu dee après la war a feeñ moom moo ko war a contester moom la ñu war a saisir mu constaté ko kon li ñuy wax ci côté boobu ci mbirum yoon mooy ki taxawoon ci kanamu assemblée nationale muy Barthélémy Diaz ne moom dootul nekkati député parce que dañ ko condamné définitivement xam na ne dootul nekkati député ki ñu fal député demul sax fekkee jour bi ñuy installé bureau assemblée nationale xam na lu tax demul moo la gënoon xam ni
mënul exercer mandat wu député dégg naa ko nag sànq mu ni parce que mandat bi intéressé wu ko loolu la doon wax depuis 2022 ci législative yi est-ce que dafa tax diggante 2022 ba 2024 mu démissionné de son poste de député te 2 ans duré na ko balaa ñuy dissoudre assemblée en septembre 2024 de juillet 2022 à septembre 2024 wala de septembre 2022 ba ñuy installé assemblée à septembre 2024 2 ans yooyu yàggoon naa wax man poste député intéressé wu ko et d'ailleurs période boobu ñaata yoon la fi ñëw assemblée presque benn yoon ñaari yoon daanu woon sax ñëw assemblée un manque de respect à l'égard de l'une des plus hautes institutions de ce pays mais teewut dafa garder poste député bi parce que am na privilège yu ñu koy jox parce que da koy accorder immunité parlementaire par exemple kon tey bu nee ñëwuma woon parce que pare woon naa pour démissionner c'est faux et les faits yu lié moom à sa propre histoire moo ko weddi mu am nag ñu ñëw di joxe ay leçons d'élégance politique nee nañu dëgg la Barthélémy Dias yoon nee na nañ ko radier te loolu mayuñ ci choix ministre de la justice mayuñ ci choix assemblée nationale parce que ils sont obligés de le faire wax naa ko c'est de plein droit ñu ne ñun dañu war a am élégance waruñu ko def ñenn ñu ne ñun ñoo àndoon ak moom di xeex kon ñun waruñu ko radier waaye yéen est-ce que ci état de droit nañu nekk wala ci état de la nature nañu nekk état de nature du moins nga xam ne ñu ngi ci jungle bi nit ki lu la neex ngay def wala sa doole lu mu la may ngay def nekkuñ ci état de nature nous sommes dans une société te contrat social bi ñu lié nag mooy ñun askanu Sénégal ñoo d'accord ne dañu fal ay nit te ñooñu dañu war a respecter yoon te yoon dañ koo bind kon yoon dañ ko war a respecter dans toute sa rigueur beneen bi mooy institution yi fi nekk yépp dafa am koo xam ne moo ci féete kaw mooy le président de la République te kooku mooy la clé de voûte des institutions dama bëgg ñuy fàttali tout le temps ne kooku dafa waat te serment boobu moo ko lié ñun ak moom li mu waat mooy devant Dieu et devant la nation je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Je répète, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Président nee na dafa waat ne dina respecter yoon waaye dina respecter lu yoon dafa am nag adverbe boo xam ne il faut que ñu taxaw ci scrupuleusement pourquoi législateur bi dugal ko fa mënoon na wax d'observer comme de faire observer les dispositions de la Constitution et des lois pourquoi le législateur met l'adverbe scrupuleusement loolu mooy lan scrupuleusement mooy loo xam ne mënoo ci déroger scrupuleusement mooy loo xam ne avec rigueur nga koy def scrupuleusement mooy loo xam ne complaisance mënu ci am mooy loo xam ne sentimentalisme mënu ci am mu neex la mu naqari la loolu mooy li président de la République waat kon institution yëpp ci loolu nañuy tënku c'est extrêmement important bi ci tegu mooy damay fàttali benn passage de son discours parce que pourquoi ma jël président de la République parce que moo jiite institution yi mais ñaareel bi mooy loolu day permettre ngeen xam état d'esprit wu ñen ñoo nekk ci bopp réew mi ils sont pas dans les calculs politiciens duñu ay nit ñoo xam ne dañuy tenir ci seen image politique déedéet c'est pas ça qui les intéresse leen intéressé mooy lan mooy dëgg ak fan la dëgg féete président de la République daf ne le 12 septembre 2024 bi muy dissoudre assemblée daf ne l'ordre politique sous mon magistère ne supplantera jamais l'ordre légal mooy man tant que maa ngi jiite réew mi du ma jël mbirum politique teg ko ci kaw mbirum yoon loolu nag doo ci xool lii mooy sama image lii laa war a def non lii la yoon wax da nga koy def parce que nag dañuy fàttali ne affaire Ndiaga Diouf du ñun ñoo ko sumb
du ñun ñoo yónni woon ay nervi pour ñu dem fa attaquer Barthélémy Dias mairie Dakar parce que dañu gëm ne dañ ko tooñ man loolu laa gëm de dans le fond sama gëm-gëm mooy dañ ko tooñ c'est ça la vérité du ñun ñoo téye dossier boobu pendant 12 ans de notre régime téye ko comme dossier boo xam ne heure bu ñu ko soxlawee génneewaat ko c'est pas nous qui l'avons fait bi ñuy condamné Barthélémy Dias définitivement devant la Cour suprême décembre bi weesu président Ousmane Sonko mu ngi woon Cap Manuel. Bassirou Diomaye Faye président de la République mu ngi woon Cap Manuel man mii nekkuma woon ci biir réew mi ñeneen ñu bëri ci cadre Pastef yi libre ñu woon kon ku fi taxaw naan jamono jooju dañoo taxaw ne waruñu koon condamné définitivement mosuñu ko wax bi ñuy xeex par principe mooy li ci ëpp si ñun dañoo gëm ne dans le fond dañ koo tooñ mais ñun ñëpp dañoo d'accord ne dossier bi dañ ko doon utiliser pour politiser ko pour di ko tooñ mais loolu joteewul ak nag yoon bu àtte définitivement te fekkee woo ko te mënuloo ci dara nga tirer ci pleinement toutes les conséquences de droit ak keneen ku mënoon doon boo bokkee Pastef wala nga bañ a bokk Pastef bu ñu la fekkee yoon daf la daan bu fekkee yoon daf la daan définitivement nous sommes obligés d'appliquer la loi foofu laay waxee ne ministre de la justice mënul woon bañ a def lii te bu ko defee assemblée mënu ci dara parce que mayuñu ko choix ministre de la justice mënul à travers le parquet à travers les juges d'application des peines à travers l'administration pénitentiaire bu magistrat ne daan naa nit 2 ans de prison ferme daan naa nit 6 mois de prison ferme ñu daal di jàpp waa ji mënatu yóbbu biir kaso c'est parce que si tutelam la direction de l'administration pénitentiaire ci ministère bi la bokk procureur yi continuer di appliquer peine ci ministère nañ bokk ci moom nañ dépendre mais bu amee sénégalais boo xam ne acteur politique la yoon ne la saisir l'Assemblée nationale nga ne doo ko saisir question bi ñuy poser mooy ministre de la justice bi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall lu tax saisir ko woon lan ak lan la Barthélémy Dias waxtaan ak Macky Sall suñu yoon negu ci li ñu xam mooy yoon lii la wax loolu la ñuy def kon pour clore chapitre boobu muy premier point boobu dañuy daaneel si ne loolu du dara lu dul loo xam ne yoon a ko dox te nous sommes obligés de le faire leeral bii nag du dara lu dul leeral sénégalais yi ne fii yoon moo fi dox c'est aussi simple. Deuxième point bi nag mooy révocation de monsieur Barthélémy Dias de la ville de Dakar wala bokk ñu mettre fin à ses fonctions de maire de Dakar. Encore une fois dañuy rappeler dañuy wax en tant que ay Dakarois yoo xam ne dañu ko votel ci mois de janvier 2022 kon yoon la lépp lu jëm ci mandat boobu ñu joxoon ko bu dee dañ ko nar a jaay doole nangu ko mais ñun ça nous intéresse parce que suñu vote nañu nar a spolier bu fekkee waratu ko nekk aussi mais loolu ça nous intéresse parce que ñun ñoo ko dénkoon foofu dañuy wax ni il faut que ñu def un bref rappel historique parce que dama ko dégg sànq dama ne waa ji day màndi di wax rek dama ko dégg sànq mu ni 2017 nañ ko condamné en appel devant la cour d'appel waaye journalistes yi yéen 2022 bi weesu avant 2022 2021 xëyuñu fi bi ñu ko defee candidat ville de Dakar procureur général enrôlé affaire bi en appel bi mu waree wuuji dëkk bi yëpp tàngoon parce que président Ousmane Sonko moo ne ñun ñëpp nañu ànd dem xeex taxaw pour principe bi ñu ko fiy condamné le 21 septembre 2022 en appel 2 ans d'emprisonnement dont 6 mois ferme loolu fekku leen fi mu taxaw fi tey répété 5 fois ci français comme ci wolof ne moom cour d'appel bi mu koy condamné c'était en 2017 est-ce que cour d'appel 2017 la ko condamné koo xam ne il ne maîtrise même pas son propre dossier les faits qui sont survenus en 2017 nga koy jaawaleeg ay faits yoo xam ne 2022 la est-ce que ça c'est sérieux moo tax man may commencer par le rappel historique parce que xam naa ne su ma déggee s'il est de bonne foi il va dire que nekkul ci dëgg kon rappel historique bi mooy Barthélémy Dias a été élu maire de la ville de Dakar en janvier 2022 ñu installé ko dans ses fonctions en février 2022
ginnaaw loolu nag Cour suprême daal di ko condamné définitivement le 22 décembre 2023 parce que wax naa sànq ne le 21 septembre 2022 lañ ko condamné woon en appel. Je commence par une chose parce que dama ko dégg sànq mu ni moom Cour suprême bi mu koy condamné bi weesu du loolu mooy condamnation définitive bi condamnation définitive bi mooy bi ko cour d'appel di daan d'abord juum na parce que boobu 2017 la wax pour wane ne fay dafa yàgg mais léegi nekkul 2017 je répète que 2022 la woon kon juum na waaye beneen bi mooy daf ni l'affaire a été définitive à partir de 2022 je dis ici que l'article 36 de la loi organique sur la Cour suprême est clair dama koy lire nag mu leer parce que waxuma ak moom moo xamul droit mooy le délai de recours et le recours ne sont suspensifs que dans les cas suivants mu ne boo saisiree Cour suprême délai de recours bi ak recours bi suspensif wuñ maanaam terewuñ décision bi ñu appliqué ko lu dul ci cas yi ñu jëm ça veut dire que kon cas yi ñuy waaj a cité le recours le délai de recours et le recours sont suspensifs kon mënaguñ àtte mbir yi kon kay mooy mbir yi n'est pas définitif wala ñu ne amuñ xel et il dit en matière d'État quand il y a faux incident en matière de vente immobilière quatrième bi en matière pénale sauf d'une part en ce qui concerne les condamnations civiles et d'autre part l'existence de dispositions législatives contraires moo tax élèves yi nekk étudiants yi nekk première année fac droit sax xam nañ ne en matière pénale le recours devant la Cour suprême ou le pourvoi est suspensif loolu xale yi dañ koy répéter yow nga ne yow yaay le maire de la plus grande collectivité territoriale dans ce pays xamoo ne en matière pénale le recours est suspensif parce que en matière pénale mais bu fekkoon ne parce que suñu dañu abroger peine de mort moo na fi nekk boo demee léegi ñu ne c'est pas suspensif mun nañ la parce que condamné nañ la en appel nañu la rey léegi yow bu ñu toogee fii ak 5 ans 6 ans 7 ans après nga dem ñu kase décision bi renvoyé devant une autre cour d'appel boobu daal di àtte ne da ngaa set xanaa reyuñ la ba nga ji ba mu jeex loolu moo tax en matière pénale parce que liberté wu nit la c'est extrêmement important avant ñuy wax waxi xaalis ak leneen ak leneen parfois dunu nit la bu fekkee peine de mort dafa am par exemple moo tax en matière pénale le recours est suspensif au Sénégal et loolu article 36 bu loi organique bu Cour suprême moo ko wax. kon bu taxawee fii tey ne moom mbiram dañ koy politiser parce que bi ñu ko daanee en appel yàgg na boobu la définitif Sénégalais yëpp bu ñu demee tapé Google loi organique Cour suprême bu 2017 ñëpp dañuy dar seen gémmiñ ne ah grand bi nag mooy loolu. kon loolu laay njëkk a wax ni kon mbir mi mu ngi définitif à partir de décembre 2023 ñun ñoo nekkoon ci bopp réew mi est-ce que décembre 2023 ñun ñoo doon waxtaan ak ñu nekkoon ci bopp réew mi moom moo demoon waxtaan kay ñi mu waxtaan ak xanaa d'accord ñu woon ci li mu wax ak moom wala conditions yi nañu respecté wut kon bi ñu ko condamné à partir de 2023 dafa am ay effets yoo xam ne moo ci waroon a am mooy dafa am ñu wax révocation te les mots ont leur sens nous sommes en droit moom mu daal di dem jëli article 135 ak article 140 bu code général des collectivités locales daal di ne maire wala conseiller municipal kenn mënu ko révoquer lu dul crime la d'ailleurs jarul sax article 140 parce que article 140 moo révoqué lu son patron l'ex-maire de la ville de Dakar te kooku il n'a pas été condamné pour crime mais dafa am ay délits yoo xamante ne dañ ko cité sans que nag mu limitatif délits yooyu noonu bu ñu la ci condamné ay faux usage de faux ay faux en écriture publique ay escroquerie yeneen ak yeneen blanchiment ak bépp infraction boo xam ne loi sur Cour des comptes daf koy tere yooyu yëpp boo ko defee wala mbirum foncier mun nañ la révoquer te ki lay révoquer mooy président de la République par un décret mais ministre des collectivités locales li mun def mooy suspension
waaye loolu intéressé wuñu fii parce que mbir mi mooy est-ce que mënoon nañ ko révoquer non kenn mënu ko révoquer waaye dafa am beneen boo xam da koo fàtte wala da koo fàttelu mooy l'inéligibilité foofu la ñuy dellu si waat encore une fois ci code électoral bi article L29 ne peuvent pas wala ne sont pas inscrits sur les listes électorales cité ba numéro 3 ne ceux qui sont condamnés à plus de 3 mois d'emprisonnement sans sursis code électoral bi leer na nee na ku ñu tëj lu ëpp 3 mois yoo xamante ne da nga koo tëdd mënatoo inscrit ci liste électorale yi moom sax wax na ko moom d'ailleurs kon 6 mois ferme yi nga xamante ne tëddoon na ko da koy tere mu inscrit ko ci liste électorale yi moom xam na loolu et d'ailleurs dégg ngeen ko sànq mu ne je vous donne rendez-vous en 2029 ah élection locale xanaa du amaat 2027 ah donc il a acté l'inéligibilité eh bien on verra ci loolu nag la article L277 waxee loo xam ne nag dañu koy lire pour Sénégalais yëpp comprendre ñun ñëpp ñu harmoniser article L277 bu code électoral daf ni tout conseiller municipal qui, pour une cause quelconque, se trouve dans l'un des cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité prévus par la loi, peut être à toute époque déclaré démissionnaire par le représentant de l'État, sauf recours devant la Cour d'appel dans les 10 jours de la notification. Et il peut dire que tout électeur municipal peut saisir le représentant de l'État ou la Cour d'appel lorsqu'il constate un cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité. ñu ni képp koo xam ne conseiller municipal nga te maire bi conseiller municipal la boo xam ne da nga nekk ci cas inéligibilité wala incompatibilité inéligibilité mooy moom lu ko dal yoon na la daan boo xam ne mënatoo inscrire ci liste yi mënatoo éligible incompatibilité mooy da nga exercer fonction boo xam ne mënoo ko boole ak fonction maire comme par exemple tu es préfet wala maire wala militaire nga wala magistrat nga bu dee da nga nekk ci cas yooyu mun teg ci nag dafa am mot boo xam ne moom laa bëgg ñu faram-fàcce ko mooy cause quelconque ak fait bu mun di tax inéligibilité am ñaareel bi mu ne à toute époque ak période bu mu munti doon moo xam da ngaa inéligible ba pare ñu doog la fal wala dañu laa fal nga doog inéligible te mooy li dal Barthélémy Diaz loi bi ne à toute époque ci période bu mu munti doon mën nañu la déclarer démissionnaire on parle pas de révocation on te déclare démissionnaire kan moo koy def ñu ne le représentant de l'État muy préfet su ko defulee électeur bu nekk ci ressort boobu ci liste électorale bu ville de Dakar bii ci 19 communes yi mën na saisir le représentant de l'État muy préfet daal di ne déclarer ne Barthélémy Diaz démissionnaire parce qu'il se trouve dans une cas d'inéligibilité te loi bi nee na moo xam cas quelconque la mais à toute époque foofu doo distinguer kon lan moo waral bu fekkoon ne débat bu sérieuxwul est-ce que dina ko jaral jug di coon yi est-ce que dina ko jaral manque de sérénité bi ñu gis ci moom d'ailleurs ce qui est habituel kon Barthélémy Diaz moo leen gën a xam ni du suñu responsabilité encore une fois bu yoon appliqué woo ci fan yi ñu jëm mën na bañ a nekkati meeru Dakar dégg naa am na ay Dakar waa yu bind loolu dañ koy bàyyi ak ñoom ñi nga xam ne gisee nañ noonu et j'en fais partie te dinaa ci ñëw lan moo tax mais ñoom bàyyi na gay xëy na ils vont faire ça parce que xam naa da ciy kontaan lu tax Barthélémy Diaz waratul nekk maire Dakar loolu man maa ko wax et encore une fois ça me concerne personnellement bi ci jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar loolu mooy li dëgg Sénégal yëpp xam nañ ko parce que acteur politique boo xam ne depuis près de 20 ans dans l'espace politique yow tu n'as que l'injure à la bouche yow sa rhétorique c'est la rhétorique des gros mots
wax ju ëpp ñëpp dal seen gémmiñ yow loolu mooy sa politique xam-xam doo bokk dégg naa am na seetaan naa keroog am ku doon tooñ ci TikTok bi jëf yi nga xam ne du musa am Sénégal mooy Barthélémy Dias wax xam-xam da ko cee boole parce que yooyu du musa am Sénégal en fait kenn musu ko gis moo xam-xam dañu gëm ne Ndakaaru ku ko war a yor dafa war a am xam-xam ak fu mu mën a bokk. deuxième bi mooy amul intégrité pour ñu koy dénk budget boo xam ne ay dizaines de milliards la am ñu naan 50 milliards ñi naan 55 ñi naan moins mais c'est des dizaines de milliards budget boobu duñ ko teg ci loxo Barthélémy Dias gis ngeen ko tey muy yuuxu naan nañ ma ñëw vérifier commencé victimiser wu vérification la sëñ bi dalal fekkee defoo dara non bul yuuxu donc ñëpp xam nañ ne amul njubu yor Ndakaaru ñun ñëpp xam nañ loolu en fait xam nañ ñu yoree ñoom mairie comme ay boutique mbagg loolu mais loolu est-ce que ñun dañu war a toog di seetaan loolu moo tax ma ne c'est une question qui nous préoccupe en tant que ay Dakarois. Troisième bi mooy amatul légitimité politique pour nekk maire de Dakar amatul légitimité politique bi te nag man politique su ma ciy wax diw légitime na diw légitimul damay génnee chiffres yi ñëw teg bi fi nenu baxal nekkee di coow damaa génnee 675 voix yi amoon mbir mu Sacré-Cœur ñëw teg c'est ça la vérité. tey ñaan nit ñoo nekk plus fort res ñu nekk député la moo 22000 voix nit am na ko nekk député plus fort res la moo tax ñooñu ñëpp ñëw laxasu woon ci benn liste te mënuñ taxul ñu nekk député kon sëgg dee si gii dee la parce que vague bi ñoom ñëpp lay effacé résultat yi amoon Dakar ci élection législative yi ñu weesu mooy Barthélémy Dias xam na ne Dakar dañ koy duma mais il faut que mu daw dem buruxlu ci liste nationale pour def boppam liste nationale pour def boppam leader national pour jël Ousmane Sonko président Ousmane Sonko def ko alter ego créer dualité seen diggante ba sax bi ko président Ousmane Sonko di tontu wala mu koy recadrer ci violence bi mu doon jéem a instaurer ci pendant la campagne électorale ñenn ñi naan Ousmane Sonko mu ngi koy may li mu bëgg ma ne ndeysaan loolu de dara la ci dul bénéficier wu te résultat yi wane nañ ko moom liste bi mu jiite woon 222 060 voix la ñu am à l'échelle nationale Pastef Dakar te de liste bi honorable Abass Fall jiite ko ànd ak waa Dakar def campagne bu mucc ayib àndi seeg surtout JPS Dakar ñu ngi am 222 675 voix à Dakar nombre de voix yi Pastef am département Dakar waxuma région Dakar département de Dakar parce que y en a 46 départements dans le pays et 8 circonscriptions électorales législatives dans la diaspora donc sur les 54 circonscriptions coordination bu Dakar li fi Pastef am ci voix moo ëpp moom Barthélémy Dias liste bu mu jiite lu mu am voix yëpp nationalement yooyu kii est-ce que ñun ay morom nañ soyons sérieux en fait beneen bi mooy moom da doon jéem a def boppam leader national Dakar sàmm sa kàddu ñoom Amadou Ba ñoom ñëpp renoncé seen candidature jox ko Macky Sall takk wallu PDS ñëpp moo tax mu doon wax naan Dakar mënoo fee gagné sëñ Moustapha Sy ñu ngi koy nuyu di ñaan yàlla yokk ko wér mënoo fi gagné PUR mënoo fi gagné PDS gagné fi Ablaye Wade gagné fi Karim Wade gagné fi Macky Sall gagné fi Amadou Ba gagné fi Barthélémy Dias gagné fi Khalifa Sall loolu la doon wax kon nangu na ne ñooñu ñëpp la ànd ak ci intercoalition pour Dakar ñu boole seeni voix bi ñu boolee lépp dañoo boole ba mat fukk ñu duma mooy 92 432 voix la ñu am à Dakar soit 25% des suffrages xam nga loolu mooy lan mooy Bart listam boobu mu jiite à l'échelle nationale 41% de ses voix Dakar la ko am département mooy yeneen sénégalais yi xamuñ sax ne ku tudd Barthélémy sant Dias am na mais 2 mois après wala moins de 2 mois après waa ji moom non day am fitu taxaw conférence de presse di fëgg dënn leader politique la il faut qu'on nous aide nag pour politique du Sénégal xaw a sérieux tuuti en fait parce que les chiffres ont parlé beneen bi mooy Dakar nag zone bu ndaw la zone bu mag la du circonscription électorale bu ndaw de 1224 bureaux la Dakar am waa ji ñaata bureau la gagné Dakar xanaa du ngeen ko laajte nag ñaata la benn bureau waaw mais nag gars yi nag kii est-ce que am na légitimité politique jiite Dakar soyons sérieux moi je ne donne que les chiffres
et ils sont vérifiables. Seeni mandataire ñu ngi woon seen plénipotentiaire teewoon na ci commission départementale de recensement des votes seen plénipotentiaire teewoon na ci commission nationale de recensement des votes à la cour d'appel. Voyez lii la wax, voilà la vérité des urnes et voilà l'aspiration des Dakarois, c'est que le gars n'est plus légitime. loolu mooy dëgg. kon nag bu tomber sous le coup de la loi doit être appliquée dans toute sa rigueur. loolu mooy di dëgg. li ci des nag mooy di ko xamal ne kon résultat yi bu dee am na lu mu wane mooy mu ngi doon jéem a yéeg ndax boppam pour def boppam leader national waaye nekkul sax leaderu balcon mais loolu mooy dëgg. kon nag c'est vrai que c'est un jeune acteur politique, c'est un jeune, il est jeune, mais c'est un acteur politique vieux. Barthélémy Diaz appartient au passé. Je le dis bien, il appartient au passé. C'est-à-dire, une génération, nous tournons nañ dos façon xétu politicien bobu nonu. Motax mang koy dégg mun ni la politique n'est pas faite pour les parvenus et les arrivistes. Arriviste mooy koo xam ne xamuñu foo amee diplôme xamuñu foo jàngee xamuñu foo mus a liggéeyee cëpp ne lay indi violence ci classe politique bi loolu moo tax nga am existence. waaye la politique elle n'est pas faite pour les incompétents. La politique elle est faite pour les personnes lucides. waaw ñu lucide ñooñu ñoo moom politique. kon nag nañu xam ne yoon moo tax nekkatul député yoon mën naa tax du nekk maire te su boobaa ñun suñu yoon new ci ñun bu ñu deret laal ñun waa Pastef non bu ñu deret laal il faut que ça soit très clair. loolu nañu bëggoon a wax di wax ni ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm.